xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ci tribunal correctionnel bu grande instance bu Dakar lañ daan amal procès bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante kii di Mame Boye Diao di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak kii di Adama Faye di gorowu président Macky Sall ak waa Sen TV ak kii di Adja Khady Sy di akub journaliste bu daal di nekk biir Sen TV coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Adama Faye ginnaaw ba mu daan amal akub émission ca biir Sen TV ci émission bu ñu dippee Ndumbelaan daa xamaloon sénégalais yi que ne kii di Mame Boye Diao ginnaaw ba mu daan nekk directeur des domaines ci régime président Macky Sall kookee corruption rek la fi nekkee woon moom ak président Macky Sall ne kii di Mame Boye Diao moom ci wàllu boppam ginnaaw ba mu ko doon jox akub baay da koo xamaloon que ne pour mu daal di koy jox baay boobee faa mu daal di koy jébbal 100 000 francs CFA nee nag kii di Mame Boye Diao dafa waxoon que ne 100 000 francs CFA yooyee 70 000 yi kii di président Macky Sall la koy jox directement ne Mame Boye Diao li ni mel la ko waxoon daal di koy xamal que ne réewu Sénégal noonu lay daal di doxee ne Mame Boye Diao ginnaaw ba mu daan nekk directeur des domaines ci réewu Sénégal ñëpp ñi daan jëflanteeg moom te di fréquenté bureau bi xamoon nañ li ni mel ne loolee moom moo sabab boo ñëwoon ci bureau kookee di Mame Boye Diao ci ligne d'attente bi da nga fay fekk ay nit yu bari yoo xam ne dañuy àndaale ay sac daal di fay def xaalis ngir buñ duggee ci bureau kookee di Mame Boye Diao ñu jël xaalis bi daal di ko koy jox. ne képp ku demoon daal di seeti kookee di Mame Boye Diao te jëloo woon xaalis daal di ko koy jébbal ne lu leer ba am moom mooy que ne papier yi nga doon lijjanti biir domaine da ngay sonal sa bopp rek waaye doo ko am ndax kookee di Mame Boye Diao moom ci wàllu boppam mooy bañ a daal di signé document boobee. ginnaaw nag ba kookee di Adama Faye di gorowu président Macky Sall jibale woon kàddu yooyee li ni mel dafa sababoon kookee di Mame Boye Diao porté woon ko plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal jëmale ko ci kàddum yooyee mu daal di yëkkati daal di wax que ne Adama Faye kàddum yëkkati jëmale ko ci jëmam dara xaajul ba ciy wër waaye tamit kii di Mame Boye Diao yemuloon si li ni mel dafa porté waale woon plainte waa télévision bii di Sen TV ndax ñooñee amuloon benn communiqué daal di rëccu kàddu yooyu nga xam ne Adama Faye seen loko yi la ko jibaloon waaye tamit da porté woon na plainte beneen journaliste bii di uyoo ci turu Adja Khady Sy li ni mel nag moom moo sababoon yoonu réewu Sénégal démb mu doon àtte coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante kookee di Mame Boye Diao waa Sen TV Adama Faye ak Adja Khady Sy si li ni mel nag procès bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci ñeenti entité yooyee benn ci ñoom teewewul woon mbir yi si li ni mel même avocat wu Mame Boye Diao yi ñoom ñëwuñu woon daal di teewee procès bi waaye li ni mel teewuloon procureur de la république sàkk woon ngir ñu jël ay daan daal di koy teg ci ndodd Adama Faye waa Sen TV ak journaliste bii di Adja Khady Sy waaye nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir mi daal di ne neenal sàkkuteefu procureur de la république ndax sàkkuteefu Mame Boye Diao moo doonoon ci coow loolee ñu daal di ko ciy jébbal 500 millions d'amende waaye tamit ñu daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndodd ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati woon kàddu yooyee daal di koy jëmale ci jëmmam juge bi daal di nay dàq li ni mel daal di relaxé kii di Adama Faye relaxé waa Sen TV waaye tamit daal di relaxé journaliste bii di Adja Khady Sy. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.